xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Coumba Gawlo Seck di akub artiste mbalaxmaan chanteuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Soko No Stress génnee daal di xamal sénégalais yi que ne ci coowal deewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano kiñ dippee Nabou Leye si la daal di bokk kiñ dippee Tarba Mbaye si la daal di bokk waaye tamit kii di Pawlish Mbaye moom itamit si la daal di bokk ba noppi daal di ciy tudd kii di turu Coumba Gawlo Seck ne kookee tamit si la daal di bokk. ginnaaw nag ba Soko No Stress fësalee kàddu yooyee daal di tiiñal kii di Coumba Gawlo Seck kookee di Coumba Gawlo Seck dafa yónni avocat mi ngir ñooñee daal di àddu jëmale ko si li ni mel. si li ni mel pôlu avocat yi nga xam ne kii di Coumba Gawlo Seck ñoom la daal di yónni te muy maître Mamadou Djibi Diallo maître Abdoulaye Gueye ak maître Francisco Gracia Bayana mu nekk akub espagnol ñooñee génn nañ daal di xamal sénégalais yi que ne dinañ daal di porter plainte jëmale ko ci jëmm Soko No Stress ginnaaw ba mu jëlee kàddu yu ñaaw yooyee daal di koy teg seen jëmm client bii di Coumba Gawlo Seck ñoom ne plainte bi nag dinañ ko jël daal di koy yóbbu ci tribunal bu Barcelone de fi nga xam ne foofu la kookee di Soko No Stress di yeewoo waaye tamit avocat wu Coumba Gawlo Seck yemuñ si li ni mel ndax daal di nañuy artu ba noppi daal di tëkku bépp journaliste bu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy jël information yooyee di ko daal di relayer waaye tamit daal di nañuy tëkku kullu influenceur bu yeewoo ci réewu Sénégal bu jël information yooyee daal di koy relayer waaye tamit daal di nañuy tëkku bépp site internet bu daal di nekk ci réewu Sénégal ba noppi jël information yooyee daal di koy relayer ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne seen client bii di Coumba Gawlo Seck laalewut teqewut ci coowal deewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano te képp ku ko ci daal di tuumaal dinañ fexe ba yoonu réewu Sénégal amal liggéeyam daal di koy jëmal sa jëmm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.